salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu seen émission waxtaan nag seen émission waxtaan nag ni ñu koy defee saa su ne fii si Nouvelle Vision TV 313 tey nag Nouvelle Vision TV 313 waxtaan bi dafa am gan gi nag ñëpp xam ko ci tudd Seydou dëkk fii ci Parcelles Unité 2 di doom ci Omar Diallo ak ki nga xamante ne moom lañ doon wax la fa Samba Diallo daanaka ñoom ñaar ñoo bokk. Ndeye ak Baye je crois bien lu ñu waaye du ma ci sori ci biir waxti comme dañu am gan te gan gi li waral mu teew fii mooy waxtaane ko li nga xamante ne tey ji mooy problème bi ñu bëggoon ko dénk suñu micro laaj ko su ko defee mu présenté wu après ñu mën a dem ci émission bi Seydou nuyu naa la. fay naa la le grand fay naa la ziar naa leen bu baax incha allah. waaw Seydou tey duñu bëggoon xam le réel problème lan la ak lu waral problème bi ak kañ la. problème bi problème bu yàgg na lool parce que moo jiitu suñu judd daal parce que yàgg na diggante sama papa la ak magam sama magam bi nga xamante ne mooy Samba Diallo moo ci gënoon a siiw sax parce que moo nekkoon mag moo jiite woon lépp voilà léegi nag sama papa ak magam bi liggéey nañ lu jiitu suñu judd parce que ci taabal lañ démarré di liggéey sama magu papa bi moom d'ailleurs mu ngi woon Côte d'Ivoire ba mu nekkee Côte d'Ivoire. sama magu papa bi mooy Samba Diallo moom mu ngi woon Côte d'Ivoire ci table bi parce que ñoom fii lañ njëkkee place de l'Indépendance finalement sama papa moo des ci table bi moom mu dem Côte d'Ivoire. nekk foofu moom découragé woon na Sénégal sax moom mu ngi woon foofu moom it yor fa table ci benn buntu boîte dégg naa bu ñuy wax Télestin buntu boîte boobu la nekkoon yor fa table. sama papa nekk ci table bi nag fii ci place de l'Indépendance. di liggéey ba yàlla def lu muy liggéeyoon dafa amoon benn nijaayam bu tuddoon Mamadou Samba Ñukkal. Mamadou Ñang la tudd quoi. ok Mamadou Ñang la tudd ñu koy wax Mamadou Samba Ñukkal. lu mu liggéeyoon kooku la doon dénk. mais depuis loolu sama papa nag ba muy ndaw ba léegi dafa amoon feebar. feebaram boobu moo taxoon ay waajuram bëgguñu woon mu sori mu dem fenn. parce que daf ko boole di ci liggéey. parfois day perdre connaissance sax xamul sama papa nekkul koo xam parce que à l'âge de 12 ans la commencé liggéey. à l'âge de 12 ans la ko ñëw Dakar fii commencé liggéey. donc bëgguñu mu sori leen quoi. léegi nag moo tax ñu koy boole ak mag ñi pour mag ñi di ko couvrir pour lu xew ci diggante bi rek ñu wax. ñu dimbali ko ci. léegi nag lu mu liggéey day jël xaalis bi dénk ko Mamadou Samba Ñukkal di maam ci man di nijaay ci moom. léegi kooku di denc dem ba kooku gis ne xaalis bi mu ngi commencé bëri. te kooku ñooñu dañoo gëmoon yàlla. ragal nañ yàlla quoi. dëgg la kooku ne ko comme xaalis bi am na nu mu toll te man fu mu ne nii wax dëgg yàlla mënatuma ko denc. xoolal sa mag bi nga xamante ne moo ngi Côte d'Ivoire ngeen fexe nu mu ñëwee mu dimbali la ci. kon xaalis bi moom sa papa moo ko commencé woon liggéey li mu fi jot a dajale daal moom la doon dénkaane moom moo doon dénkaane xaalis bi. moo doon dénkaane xaalis bi di ko jox Mamadou Samba Ñukkal di ñu koy wax Mamadou Ñang xaalis ba mu taxawee nag kooku ne ko xoolal noo def mu ne ko léegi xaaral ma xool sama ndijaay bi tudd Mokhtar Diop ñu koy wax Maam Mokhtar mu woo kooku mu ne ko léegi dama bëgg nga dimbali ma Samba ñëw pour bu ñëwee mën ma jàppale ci liggéey bi kooku ne ko amul problème léegi comme boobu amul woon ay téléphone ay lettre la woon kooku mu bind lettre am jël xaalis paas jox ko ne ko yóbbul boo demee nga dimbali ma Samba ñëw kooku dem wër Samba parce que kooku tamit xam na Côte d'Ivoire miin na fa kooku nekkoon na foofu kooku wër sama papa Samba ba gis ko ne ko nag ñëwal dimbali sa rakk yi parce que moo ngi fële Dakar bëgg soxla na ndimbal quoi moom kese day métti ci moom parce que ak feebaram rek yooyu du mën a dem dëgg la kooku sama papa Samba ak Mamou Tar ñuy boole ñëw Dakar ba ñu ñëwee sama papa jël xaalis bi jébbal ko ne ko nag yow yaay mag loo wax noonu la loo def noonu la man daal maa ngi si ginnaaw loo wax rek noonu la. ok kon xaalis bi biñ ko dajalee ba mu dénkaane ko pare bi Samba ñëwee moom sa papa moo yëkkati alal ji jox ko pour mu diriger liggéey bi. voilà mu diriger comme nag sama papa Samba moom jot na am expérience dëgg la nekkoon na Côte d'Ivoire jot na tukki xam nga yenn yi kooku ci la jël xaalis bi ñu investir ko ubbi ko Sam 2 bu nekkoon Médina nekk en face polyclinique mu nekk Sam 2 bu siwoon nag macha allah parce que ay Youssou Ndour ak ñoom ñëpp fa lañ doon nekk Miami bu ñu jógee woon foofu ci Sam 2 boobu la ñuy ñëw mu nekk Sam 2 bi nga xam ne day def 24 heures ñoom après 72 ci la ñu jënd kër Caaroy bi sama papa Samba ak sama papa Oumar di def par 24 heures. sama papa bu demee
Sam de Médina daf fay def 24 heures ak employé sama papa Samba bu ko ñëwee relevé moom mu dem kër ga. noppalu. ñuy def par 24 heures. boutique bi tëj. boutique bi yàlla di def muy dox di dox. ba 86 ñu génnee leen foofu di Médina. ñu ne borom kër gi ne dafa soxla këram. par la suite sama papa Samba ñu boole ñu jënd parcelle fii unité 2 fii. muy unité 2 numéro 220 bi. ak 210 ak 218. ñetti kër yi ñoom lañ jëndandoo ñoo taqaloo. unité 2 numéro 220 210 218. ok mu ñetti kër yi nga xamante ne Omar Ndiaye moom moomoon 220 bi 218 bi Modou Bey moo ko moomoon. Modou Bey la tudd. ok 210 bi Babou Faye bu doon théâtre moo ko moomoon. waaw Babou Faye bu doon théâtre artiste bi. moo moomoon unité 2 numéro 210 parce que fii dafa nekk ay parcelles yi nga xamante ne waa RTS sax lañu fa joxoon. ok voilà moo waraloon Babou Faye Modou Bey ak kii ñoom ñëpp RTS daanaka foog naa lañ nekkoon quoi lañ nekkoon moo tax ñu jaay terrain yooyu. ci Sam de 220 bi fu mu nekk foofu nga xam ne moo waral coow li foofu nga xam ne foofu lañ ñu génnee. moo waral coow li léegi samay ñoom bàjjen ak yëpp. ñu ne ñu kër bii 220 bi sa turu papa moo ci nekk. 210 bi turu Ablaye bi nga xamante ne seen rakk la si ñoom. rakku Samba waaw Samba Diallo. 218 bi ñoom fu ñu dëkk fi. mooy foofu mooy seen turu papa. mooy këru Samba Diallo quoi sama bàjjen yi lépp sama maam lépp loolu lañ doon wax. dëgg la bon loolu gënoon na tax ma gëm loolu. parce que bu ñu indi woon facture ndox bi. bu 220 bi sama turu papa moo si nekk Omar Diallo. mooy bi ngeen dëkk actuellement nii. bu ñu ko indi woon facture bi ndox bi sama turu papa moo si nekk. parce que il paraît que boo bëggoon ndox da ngay déposer sa kayitu kër pour am ndox. dëgg la loolu nag moo waral loolu ma gën a gëm loolu. àdduna di dox Samba Diallo ak sama papa nekk bokk benn kër ak seen raq bi di Ablaye ñoom ñetti ñëpp ñu bokk benn kër gi seen doom yi lépp ñëw dëkk ci kër gi. bon wax dëgg yàlla Samba Diallo commencé boole woon na lépp. Même ay tabaski ay yére yi ñun ñëpp dañuy boole. nduróole la ñu ay yére ko moom ak yéen ak doomam yëpp daal. famille bi yëpp daal lay boole. même bu ñuy dem Dakar pour mu jëndal ñu ay yére yooyu ñun ñëpp lay boole yóbbu. dëgg la donc moo nekkoon nga xamante ne mu ëmboon lépp. dafa mel ni moo ñu juróon ñun ñëpp quoi. noonu la demee woon. kër gi noonu la demee woon. dëgg la moo taxit après àdduna di dox commencé na bien avant décembre. coow li commencé na parce que commencé naa màgg gis ab situation bi ni mu demee. muy changé ma ne ko sama papa Samba ma ne ko àdduna dafa gudd tànk. léegi man lu ma bëggoon mooy sama alalu bàyyi nga génne ko nga won ñu ko ñu xam lu mënu ma jógal foofu yow da nga ma bëgg a jaxase ak sa papa. mënu ma man ak sa papa dee moo ñuy taxalee. dëgër bopp même famille bi même ay samay bàjjen avant ñoo décédé wax nañ ko ko. nee nañ ko jëlal alalu Umar nga jox ko. du loolu àdduna dafa gudd tànk kenn xamul àdduna lu mu kii parce que àdduna dañuy dox ay waxu kayit la ñuy wax. parce que ak nu mu ëmbee noonu. doom yi bu ñu doful doom yi ñoo la gën a xam ne ñoom seen bàyyi dong moomu. seen yaay ci boppam ba mu ñëwee dafa fekk sama papa di liggéey te mosuñu gis seen papa di fay sama papa salaire. seen papa mosul fay sama papa salaire. mosul am salaire boo xamante ni luñ diggee woon ne. dara lu leen liyee li nga xamante ne ay jox xaalis bind la. dara nekk foofu seen diggante. ñaar dañ doon liggéey di teg amul dara lu leen liyee li papa Samba nag mooy jël xaalis bi jékki-jékki dem investir dugg ci ay kër affaire yooyu. waaw jëndante kër yi bu ñëwee ñun daf ñuy woo ñun doom yi sax daf ñuy jël. nañu kaay leen moom leen am na kër bu ñu jënd fii. est-ce que moom nag wax dëgg yàlla mosul taxaw moom Samba Diallo ne man maa moom. man dong maa moom. dëgg la barke alxuraan moom ngi àllaaxira maa ngi àdduna. mais moom Samba Diallo mosul taxaw même ba ci balaa muy décédé sax. man ak moom commencé nañ am problème ak xam nga commencé naa màgg gis situation bi. ma ne ko génnal suñu àll baay mu saaga ma def ma lu ne. mais mosuma wax génnal kër gi. dëgg la coow li muy bëri yëpp mosuma génnee kër gi. musuma dàq ci kër gi musu ñemee wax na ma génnal kër gi parce que damay taxaw na ko yaag sama papa yéen a bokk alal musu sig nga am dara. ok yow booba da nga bëggoon leeral li nga xamante ne moom lañ seq ñoom ñaar ci wàllu alal daal. depuis ci dundam bëgg naa ko leeral. yàlla dogal ne moom xëy na mbir mi du la mujj leer foofu. dëgg la yàlla dogal ñu assassiné ko le 1er mai 2002 alimentation bi période Magal Touba. Sénégal Dakar Ndiaye yëpp yëg loolu. dañ ko assassiné même ñu ci bëri ci ay doomam sax doon nañu wax ne man est-ce que yónniwu ma gars yi parce que ak nu ma meloon ak diggante ba. waaw comme ni nga doon fipponteeg moom. dëgg la suñu diggante mujj naa ñagas. parce que man lu taxoon mu ñagas parce que man dama doon taxaw na ko
sama papa comme du wax man il faut que ma wax la pour nga génnee sama alal bàyyi parce que wóorul. dëgg la yow yaay sa taawu papa. man maay sama taawu papa. ok d'accord àdduna wóorul day dox. bi ma gisee situation bi ma bëggoon ñu rek teel ko rek la. dëgg la ci dund bi. dëgg la mais yàlla dogalul loolu. li ma jaaxal bon wax nga ko léegi ci kii bi nga xamante ne début bi sa papa moo dajale alal ji moo fexe Samba ñëwaat ci fii ci Sénégal léegi bi mu fexee boobu mu ñëwaat fii ci Sénégal ñu moom bi ñuy séq mbiru alal ji est-ce que dañu toog waxtaanee ne ñoom dañuy liggéey ensemble wala dañu ne diw mi moom alal ji diw da koy jàppale parce que comme d'après ni nga wax ne moom moo njëkk a liggéey ñu woote pour ñu indi Samba ba yàlla dogal mu ñëw bi mu ñëwee ñoom alal ji bi ñu ko tegee boutique bi ci dafa amoon ci turu ku mu nekk wala dafa dañoo dajale alal ji ne diw mi moo ko moom ba Samba mën cee liggéey wala dara loolu laa bëggoon leerlu. waaw man moom wax dëgg yàlla amuma fenn fu ma dégg ne. toog nañ ba ne ci condition yi la ñuy liggéeyee. loolu yëguma ko ci quoi bu dee am na man yëguma loolu. lu ma leer ba leer mooy que ñoom ñaar si seen liggéey ñëpp xam nañ ne kii day liggéey xëy wàcc. keneen ki remplace ko dañuy remplacer ñoom ñaar. te sama papa Samba mooy ki nga xamante ne moom moo doon dem Dakar moo doon indi marchandise yi mais sama papa moom du génn kër gi. dëgg la xam naa ci alimentation bi rek lay nekk. ok ñu si bëri nag am na ñu xamante ne ñu xamul ñëpp dañ doon foog ne sax sama papa Samba rek moom wala am na ñu si foog ne sax. ñu leen xamul ñoom ñaar. ñu leen mënul différencier. dëgg la bu dul ñu dëkk ci koñ bi. ñu bëri dañuy jaawale sama papa Samba ak parce que moom lañ leen différencier mais sama papa du dem fenn. bu génn kër gi rek tabaski dafa jot. dem fenn bu génn kër gi tabaski dafa jot mu dem nuyu mbokk yi ñëw toogaat. mais néegam la ak alimentation bi néegam boutique bi. mais moom amul benn kayit bu sama papa nga xamante ne. lien ne ko moom ñaar ak seen diggante parce que sama papa Samba tamit moo doon jël kayit yëpp di ko dajale di ko def ci coffre-fort bi. d'accord d'ailleurs moom mosul génnee kayit woon doom yi wala woon ñu ñun. léegi nag ba mu décédé comme moom moo doon denc coffre-fort bi ci suuf magasin bi. caabi yi ci loxo doom yi la nekk. léegi comme coow li am na man dama noppi di seetaan di xool naka la ñuy def. mais est-ce que avant sa papa mas na leen woo yéen mu wax leen ni yëf yi débuté ba egg fi mu egg nii. sama papa bon nu muy dundee sax moom chaque fois damay taxaw na ko fexeel lijjanti ak sama papa Samba wax ko mu jox la sa alal. mun na ko bàyyi noonu sama mag la lu mu wax bàyyi noonu. dëgg la ndax confiance. sama mag la wax lu mu wax parce que moom musul du xalaat ne. dëgg la sama papa Samba dina ko war te noonu la demee sax. sama papa Samba ba nu mu deewee ñemewul war sama papa. dëgg la xalaatu ko sax. dëgg la léegi nag doom yi ñëw xam nañ xëy na ci ay këyit dañuy bëgg a tegu parce que ñëw nañ fekk seen papa yor coffre-fort bi. ba ñu ñëwee ñoom ba ñu dem ci coffre-fort bi tàgguwuñ kenn ñoom ñoo dem seen biir ba ñu réunion ñu ne ñu léegi il faut ñu xaar seen yaay tënj ba pare. mag ñi ne waaw d'accord kon dañu xaar ñu ne caabi kan lañ koy jox Umar sama doomu papa Samba. waaw Umar tudd Umar sama turandoo sama papa. sama turandoo papa. mu ne moom nañ ko jox caabi yi parce que. sama papa wérul du mën a gérer affaire yi. ok comme affaire yi genre entreprise la moom nañ ko jox caabi yi moom mu gérer ko. mu gérer affaire yi quoi en attendant. ok dañ ko joxee caabi yi affaire bi duré ay 6 mois 7 mois moom ci la programme yi def lu muy def ñu jékki-jékki rek woo ñu réunion ne ñu léegi ni ñuy def léegi dañ leen di proposer 10 millions ak kër Caaroy ak kër Fuuta. sama papa ngi toog boobu sama papa ngi dund. boobu sa papa mi ngi dund. boobu sama papa ngi dund. ok sama papa ne leen loolu mënul nekk man ak Samba ñoo liggéey man ak Samba naka la ñuy liggéey yéen ngeen ñëw jékki-jékki naan da ngeen ñuy proposer 10 millions. kër Caaroy sa dëgg-dëgg. te kër Caaroy bi moo ngi nekk ci kaw ndox. mu ne leen loolu sama papa ne la loolu du ci dal ma ne léegi mag ñi kii ma ne ko amul problème yàlla baax na lañ kii rek ba ñu nangu jour samedi. léegi ci lënd bi. mu ñu dem xooli kër Caaroy bi gis ne kër Caaroy bi mu ngi ci ndox. bu ñu jëlee 10 millions bi ci kër gi lay yem. ma ne ko lii bu ñu ko jël baaxul am mag ñu ne ñu non bu leen laal lii baaxul. boo leen ko jëlee du leen arrangé. ci par la suite ñu ne leen non ñun daal léegi lu ñuy réclamer ngeen jox ñu kër gu baax jox ñu xaalis bi ñu liggéeyee. ñu ne ñu d'accord léegi ñoom nag ñu ne dinañu woowaat depuis boobu waatuñu léegi par la suite ñuy dox àdduna di dox. jékki-jékki ba le 2 octobre 2008. benn korité la woon rek ñu korité rek ci ëllëg sa rek ñu tëj magasin bi tëj alimentation. sama papa wàcc ne leen qu'est-ce qu'il y a ana kii bi ñu kànnaare kii bi ne non léegi daal dañuy tëj boutique bi définitivement quoi léegi ku yow ku nekk yor sa bopp quoi. ñu ne ñu man la leen loolu du mën a nekk ñun ñu bëgg a wàcc pour xeex ak ñoom man sama rakk yi man la non loolu du mën a nekk loolu ñu sama papa ne bu leen dem jël ko bàyyi leen parce que ñii nekkatuñu ay nit quoi. dëgg la léegi par la suite 2 octobre 2008 ci lañ commencé nag man ci laa commencé di daw dépasse sax depuis 2 octobre 2008 parce que
sama papa nekkul woon kuy jël xaalis. xamu leen woon kii quoi dem di wuti dépense seen papa mu ngeen dépendre woon ci yëpp quoi. parce que chaque jour dañ doon jël ci alimentation bi indi jox ñu ñun dundee. dëgg la mais sama papa chaque fois dama ko doon wax sax del am luy jël di denc mu ne ma noonu bàyyil sama papa Samba moo ngi. sama mag moo ngi denc rek bàyyil rek après bu kiiwee après ñu mën ak moom dinañ rek foofu noonu la ma doon wax. billaay wallaay wax naa lu ne mais nanguwul loolu nanguwul sax di jël xaalis di indi pour di denc. par la suite moo tax ba mu arrêté foofu dañoo commencé sonn. commencé di daw ci dundam moom mu ñëw. léegi kër gi ngeen xamante tey jii moo indi coow lii lan moo waral tey jii mu indi coow lii ba tey benn mu dem ci turu keneen ba yéen ñu leen ci explicité tey. kër gi lu waral coow li parce que Omar yàgg nañu topp pour ñu génnee kër gi. Omar ci boppam di trondoo sama papa. topp nañu année 2006. yow sa papa dafa tuddee doom Samba tuddee ko doom. xoolal loolu rek Samba sax sama papa bu amaan doom sax. sama papa du koy tudd mais Samba mooy toog tudd sama doom papa yi man Samba moo tudd samay kii moo tudd sama doom rax ñoom ñemewuñ sax tudd. tabaski bu jotee ñoom duñuy wàcc sax pour xool xar beeg yooyu Samba mooy jël xar ba ko neex teg. moom ñoom duñu wax dara ñoom ñoo ngi si ginnaawam rek. Samba daal moom bon rafetaloon na ginnaawam daal. voilà moom mooy def lépp ñoom la ñu bàyyi ñun suñu kayit yëpp ci loxoom lay jaar. moo ñuy lijjanti kayitu juddu lépp sama ñoom papa dañu di génn dañ dem fenn. ndeysaan léegi nag àdduna di dox lu waral coow li 2006 ñu bëgg ñu génnee kër gi ñu attaqué ñu dem tribunal gars yi jugé Omar incompétent man ma dugg def droit réel ne 2013 ñu attaqué waat ñu ma dem ci inspecteur Sow. booba kër gi leen génne yéen ñëpp a dëkkoon ci kër gi. unité numéro 220 ñun ñëpp ñoo fa dëkkoon. moom doomi Samba yi ak yéen yëpp. ñun ñëpp ci kër gi lañ dëkkoon ñoom lu waral ñu tuxu ci kër gi parce que kër gi deuxième bi commencé na dal yi commencé na am. ay fissure am ay problème ñoom ñu ne donc dañuy daw dëkk yi ci 218 bi bàyyi ñu foofu. ñun daal après ñu débrouillé yow seen yoon nekku si. d'accord dañuy dem sax bàyyiwu ñu ndox bàyyiwu ñu courant lépp dafa coupé woon. billaay noonu la daal affaire yi. léegi ñoom bi ñu ñëwee moom Omar moom lan moo waral moom tey turam nekk ci kayit yi. waaw Omar du waral turam nekk ci kayit yi ñun sax daf ñoo jaaxal parce que daf ñu jékki-jékki attaqué ñu 2013 nañu génn këram man ko commencé yow naka nga ñuy génnee kër gi te moom moo kër gi. ñu dem ci inspecteur Malick Sow mu génnee kayitam bi nga xam ne gis nga ba léegi boo ko xoolee. acte de vente am la. nee na moom kër gi moo jënd kër gi à 1,7 million. moo ko jënd en 2004. 2004. acte de vente booy foofu. léegi boo demee SNHLM turu Omar bii nga fay fekk sama turu papa du fa nekk si turu Samba Diallo nekk fa. turu Omar moo fay nekk te 2004 la ko jënd. nee na 2004 la jënd bi kër gi à 1,7 million. ba mu demee sax bañ koy interroger fële deuxième cabinet président Samba Sall moo ko doon interroger di def interrogatoire. na ko yow naka ngay moomee kër gi ak kii mu dem génne waat beneen acte de vente. bu bokkul ak bii moom en personne moom Omar moo diggante waat beneen acte de vente. mu ne non moomu ko mais papaam moo ko moom. Omar mooy taawu Samba. non du taawu Samba Seydou la moo ngi dem États-Unis depuis 2001. ok depuis avant décès Samba Diallo. léegi Omar moom ci boppam moo déposé ñaari kayit yi deuxième cabinet. ok léegi Sow ne ko léegi damay def réquisition def ko fële SNHLM. ñu xool ñaari kayit yi est-ce que ñoo bokk date. bokkuñu date léegi Omar Ndiaye bi nee na Omar Ndiaye bi ko jaay bi. moo bu jaay papaam bi moo ko jaay. dégg xam nga da nga def gis fii Omar Ndiaye moo jaay papaam léegi nga gis fii tamit Omar Ndiaye moo ko jaay moom Omar. te même Omar bi moo jaay leen léegi kayit yi daal. la ñu génnee ci kër gi. kayitam yii la ñu génnee ci kër gi. d'accord ak ay autorisation d'occuper yu mu lijjanti boo demee SNHLM moom nga fay fekk moom Omar. léegi Omar Ndiaye bii moom dundutul wala dafay nekk. bon wóoruma parce que waa gars yi waa deuxième cabinet waxoon nañ dañuy def délégation judiciaire. dem ci kër ñoom Omar Ndiaye Babou Faye Modou Bey mais xaw ma enquête bi fan la mujjee foofu. dëgg la man su ma demoon deuxième cabinet di xool ñoom dañ naan ma dossier bi tey nii tey ne la suba dañ naan ma réer na. bon gisuñu ko il faut ma jaaraat fa di ma jaabante loo gauche droite. ok bon ci nguuru kii boobu waa ji moo ngi fa quoi. agent judiciaire bi moo ngi ci kii bi. état bi quoi. état bi voilà. ok d'accord ki yoroon affaire dossier bi quoi. di yoroon dossier bi nga xamante ne moom Ablaye di raq Omar. ak agent judiciaire boobu. bon boo bëggee mën naa wax pour aussi. am problème voilà maître Moussa Bokar Thiam ak Ablaye ñoom ñooy liggéey. ñoo bokk benn cabinet. di liggéey kii avocat. léegi moom ba mu toogee ci yoon bi rek ba mu toogee rek ci la ba mu nekkee ministre nekk agent judiciaire rek. ci la Omar yëkkatiwaat une troisième fois. pour génnee ñu kër gi mooy ci jamono yu nguuru Macky Sall bi ci
ci la ñu autorisé ci lañ ko may ordonnance d'expulsion. ok ci la ñu ordonné pour expulsion. ok léegi nag ma ne comme nag noonu demee na noonu. te toll nañ fii man dama waxoon sax novembre bi dañuy ubbi deuxième cabinet bi. waaw gars yi loolu lañ décidé woon parce que dañ ne ma woon nañu xaar ba novembre gars yi commencé liggéey par la suite ñoom yaa xam te ne ñëw mais ñun ñoo ngi woon ci yoon bi. yéen bi affaire bi amee ba moom mu indi leen présenté leen kayit yi d'après ñoom bi nga xamante ne yéen dem ngeen au niveau du tribunal lan la décidé woon ci niveau ñaari kayit yi. tribunal dafa ne moom la reconnaître parce que moom moo indi kayit. xam nga ñaari kayit yi nag fële la ko déposé deuxième cabinet. il a fallu sax après ma dellu deuxième cabinet pour am acte de vente papam bi. ok mais bii après laa ko yëg acte de vente papam. bii amul nekk fa woon quoi. nekk fa woon moom après la ko indi. te li ma jaaxal ñaari signature yi bokkuñu. moom man signature Omar Diallo bii ma gis fii ak acte de vente bi njëkk bi fii ak signature bii ma gis fii dañu xaw a wuute. te boo xoolee te bu dee benn nit ki moo ko jaay. papaam moo ngi nii 2002. ci kër gi lañ ko reyee moom 2004 la ne la jënd kër gi. te kër gi boobu c'était deuxième étage la woon. deuxième étage la woon te yéen a ngi dëkkoon ci kër gi. boobu ñoo ngi dëkk ci kër gi. 2004 la ne la jënd kër gi. ak téléphone moo ngi noonu autorisation d'occuper moo nekk fii. autorisation d'occuper boo demee moo nekk nii moo nekk HLM bi c'est vrai. léegi ñoom bi kayit yi d'après yéen bi ngeen demee. avant ngeen am kayit yi kan moo leen joxoon kayit yi yéen. ñun fële SNHLM lañ koy parce que dafa inspecteur Malick Sow. bon maa ngi koy sant di ko gërëm. Sow waaw Sow parce que gars yi def nañ lu ne pour corrompre ko. mais ku gëm yàlla la ko. ndeysaan dëgg la man mii maa ngi ñëw naa mais xam na ne ñun nekkuñu ci fort parce que amuñu woon xaalis bi. dëgg la mais jóg na moom inspecteur Malick Sow bind réquisition déposé ko au niveau des SNHLM. ba mu ko xaar benn 1 mois 2 mois gars yi nanguwuñ ko répondre. moom moo jël otom taal ko. dama kañ dem SNHLM. bañ demee foofu mu menacé gars yi ci lañ génnee kayit yi kayitu Omar Diallo yi. mais yii naruñ ko woon gis fenn. parce que kayit yi yéen xamu leen woon sax. xamuñ woon existé na ci lañ génnee kayit yi mu photocopier lépp moom inspecteur Malick Sow. dama am teel. waaw pour nga mën a am teel après xam situation yi quoi. ci laa ne kon kii kon ay faux la yore. ci laa daw nag deuxième cabinet porte plainte pour faux usage de faux. depuis 2013. depuis 2013 nga defoon dépôt bi quoi. depuis 2013. ok. léegi président Samba Sall woo na ko. def na interrogatoire def na mais après juge bu ñëw day kii tuuti bàyyi. juge bu ñëw day kii duñ ci sori quoi. duñ ci sori. d'accord ba ci président Mamadou Seck bi mujjee foofu. ba mu mujjee di dem foofu après ba problème bi expulsion bi commencé. ñu bëgg ñu see sonal dem naa ba foofu. ñu ne ñu ñoom ñoo gisuñu dossier bi. dossier bi boobu nekkul fële au niveau du tribunal. mu ngi deuxième cabinet mais ñoom président Mamadou Seck bi nekkoon deuxième cabinet nee na moom gisul dossier bi moom ak greffier bi nee nañ gisuñu dossier bi. man leen loolu lu mën a nekkee. dossier bi naka nga ni toogee dossier di réer ci tribunal bi. di réer ci bureau. c'est bizarre doy na waar daal mais li fait man li ma ci njëkk a jaaxal mooy wax nañ ko léegi 2002 lañ lay Samba Diallo moom 2004 mu jënd. kër gi à 1 million 700. à 1 million 700 loolu moo ma jaaxal kër goo xamante ne. étage bi defe naa deuxième la woon. nga jënd ko à 1 million 700. te ki ko jaay tey jii kër gi. di Omar Ndiaye moomu. bi muy dëkk ci kër gi. moom avant mu leen koy jaay. kan moo defar kër gi ba mu mel noonu. yéen Pa Samba Diallo la wala Omar Ndiaye noonu la ko jaayee. Omar Ndiaye terrain la ñu ko jaayee. terrain ok la ko jaayee léegi ñoom sama la ko defar programme ci alimentation. d'accord comprendre mais ba ci bële mooy 218 bi ñoom bu ñu dëkk bi ak 210 bi yooyu jotoon nañ dëkk yooyu jotoon nañ leen defar tuuti nii après ci lañ téye kër yooyu defar leen ay étage ok mais kër 220 bi moom terrain nii la woon jamono kii 86 ok 86 lañ fa dëkk. d'accord mais li beneen affaire bi mooy moom tey jii bi mu gaañoo est-ce que def ngeen miraas pour ñu xam li kii moom wala woo nañ leen à part bi ñu leen woowee ne leen proposer leen 10 millions yooyu ak kii bi après amaatul beneen suite. à part loolu ba nii may wax ak yow fukki dërëm lekkuñu ko. jotuñu leen jox 10 millions yi. joxuñu dërëm léegi ñoom dañoo fas yéene yéen ngeen perte lépp. zéro ñun dañoo fas yéene ñun ñu génneeg zéro bu ñu am dara. c'est grave zéro billaay wallaay. c'est grave tey ça jii affaire bi kalaate na biir dëkk ba. ñoo ngi kaas foofu xuloo yoo ngi fa. parce que nee nañ Moussa Bokar Thiam bi am na fa problème parce que ñi ñaa ngi wax gauche droite.
parce que lii du mbir lii ku ciy dugg mbiru famille. dëgg la da ngay defar dëgg la nga yàq dëgg la surtout nag. parce que ñun man lu ma gënaloon ñu am ñu bokk ma gënaloon deret bi. ñu bokk. nga ànd bu ñu xewlee ñu fekk ñu buñ leen ñoom bu ñu xewlee. mais loolu moo waroon rafet bi da lay leer. ñaaw na dee bu amoon sax du ngeen ko mën a teewee réglé léegi ñoom. bi ñu dëkkee ci beneen kër gi ñoom ñu taxaw pour ngeen génn kër gi depuis boobu ba léegi maa ngi gis keroog ñëw naa fa bi ma ñëwee fekk huissier mu taxaw di génn seen bagage yi amoon na beneen bu njëkkoon a am avant bii. si amoon na yeneen parce que benn bi dañoo njëkkoon nañ provoqué pour génn ñu 2006. mais juge dañoo bañoon teg ko ci yoon. ñu jugé ko incompétent. dossier boobu ordonnance boobu mu ngi fii bii 2013 la. bii dañ ko débouté moom Oumar Diallo. d'accord dañ koo débouté léegi sama avocat bi lan moo ko jaaxal. lan moo tax ñu koy débouté en 2013. tey ñu indiwaat dossier bi gars yi nanguwaat dossier bi. d'accord nangu may ko dëgg. loolu moom daf ko jaaxal te ci même papier la indi woon pour génne ñu kër gi. pour génne leen kër gi. juge yi débouté ko. 2013 ordonnance bee ngi nii. ok. léegi moom kon dossier bi mooy continuer di moom lañ doon enroulé ba mu egsiwaat fii ci biir dossier. non dafa commencé waat beneen bii. dafa bàyyi bële. ba waajam bi toogee ci la indiwaat ci la kiiwaat dugalaat dossier bi. ok pour léegi nañ génn këram parce que këram la 2022 bi la commencé procédure yi commencé bañ dem cour d'appel. yëpp après ñoom ba ñu gagné sama avocat yi def nañ sax pour ñaan kii pour def référé. juge yi dañoo bañ. ñu ne du ngeen def référé. non nee na référé doo am. mais loolu ci dëkk bu am yoon. juge yi bañ ñett. mukk ne du ci dal. ma ne sama avocat yi léegi ñoom boobu maa ngi yoroon maître Bachir Lo maître Boubacar Dramé. ma leen léegi yéen fexe leen yóbbu léegi cassation. ne nag sama avocat bi cassation la ko waroon yóbbu mais moo ngi woon ci yoon bi. yoon bi quoi parce que bind na ba pare pour cassation bind na ba pare. ba gars yi laaj ko ñaari ordonnance yi na ko léegi na indi ordonnance 2013 bu njëkk bi waaw. ak 2006 bi. mu indi original yi. léegi nag ci original 2006 bi moo ma réeroon. copie bi laa am léegi 2013 bi laa yor original bi. léegi nag moom dafa waroon bindaat pour wan leen ni amatul ordonnance 2006 bi mais ordonnance 2013 bi moom mi ngi fi original 2013 bi la yore. ok d'accord léegi nag ci loolu la nekkoon ni gars yi profité na ñëw wàcc. def lu ñuy def dañ leen di génne kii leen d'ailleurs que gis naa keroog bi ñëwee foofu ñu génne leen depuis lors mais ñoom bi nga xamante ne tey jii ñëw nañ huissier bi di leen génne ban kayit la leen présenté pour war a ngeen génne foofu. moom ci jugement bu mujj bi la wala jugement bu njëkk bi. bu mujj bi. bu mujj bi ñoom bi nga xamante ne am nañ ci ordonnance d'expulsion bi nga xamante ne juge yi ordonné nañ pour nañ ñu expulser. léegi il y a 6 mois de cela bon 7 mois. kii ñëw nañ commandant ak huissier ñëw nañ foofu nañ préparé génn. wax nañ ko yéen joxoon nañ leen avertir nañ leen ne boobu avant ñoom ñu ñëw. wax nañ ñu ma ne leen fii duñ fi génn. buñ fi génnee fan lañ jëm. bu ñu génnee fan lañ jëm parce que ñii expliqué ko na ko ñii ñoo nekkuñ ci dëgg. donc man bu ñu ma doon rey sax du ma génn sama alalu bàyyi du ma génn. dëgg la bàyyi lépp di nekk zéro. surtout nag koo xamante mën naa bàyyi alal bi xaalis bi lépp nañ ko téye. mais kër bi nga xamante ne foofu mooy suñu sutura. dëgg la buñ ñu fa génnee ma ne leen lii buñ ñu fa génnee. kon ñoom xaalis bi ak aaki moo nañ ko nanguwul ngeen laal ci proposition yi jàll na nanguwul mais depuis lors du xaalis benn bu ngeen laal ci loolu. ñoom dañ leen bëgg a génne sans sou. bu ñu laal dara ñii nañ dem dañoo toroxal daal ñii nañ leen toroxal parce que ñii ñoom dañ naan ñii bu ñu leen joxee tuuti sax. mën nañ ci génne bu ñu leen jox dara. nañ leen bàyyi noonu ñu dem. noonu la demee quoi. xam naa comme ni ko di ngeen ko déggee mbokk Nouvelle Vision TV 313 gis ngeen wax ji nu mu xawee doy waar ak ni situation yi demee tey boo xoolee ñun ñi nga xamante ne ñooy dëkkandoo yi te dëkk foofu ci Parcelles Unité 2 ku ci nekk yëf yi boo ci yemee rek sa xol dafay tooy te doo xam nan na ci wax soo gisee ñu invité ko fi tey ji pour leeral parce que ñu ci bari dañuy toog di wax ci mbir yi te xamuñu ci lu bari soon leeralul bu ëllëgee ku ci nekk bu ko déggee day defe ne leneen la soo gisee ñu koy doon leeral lii moo ko waraloon tey jii Omar daanaka suñuy émission bi ñu ngi koy tëj ci leneen léegi dañu bëgg yow ban appel ngay def ci ñi nga xamante ne tey jii ñooy autorités yi dëkk bi ak lan ngay demander ba nga xamante ne tey jii di ngeen mën a delluwaat ci nga xamante ne fii mooy seen kër. waaw appel bu may def même damay ñaan yàlla suñu borom même bu dee du même bu dul suñu cas bi rek. mooy damay généraliser ci cas yëpp. ñu ñaan yàlla justice bi man déjà justice bi dañ teg lépp ci yoon. dëgg di acte dëgg daal.
bañ a def affaire farfarloo. loolu baaxul ci réew nañu teg lépp ci yoon ku nekk ku yor ku am dëgg nañ ko may dëgg. man loolu ci loolu laa bëgg justice bi dox balaa dara di xew. moom sama cas bi moo mujjee ci cas yi sax. am na yeneen cas yu fi jàll te coow yi bëri na fi. coow fii te nit ñi dañuy xam ne lii mbiru àdduna la dañ ko fi bàyyi. surtout dañ ko fi bàyyi ku ci def lu ne ku ci boo deewee bàmmeel di nga ko gis. di nga ko wéetoo voilà ku ci nekk na xam ne lii yëfu àdduna la rek dañu xool lu ñu suturloo ñu xool teg lépp ci yoon. surtout mboqoo yi ñu bañ a ñaawoo tamit. bañ a ñaawoo surtout ñuy rafetal quoi. surtout ñuy rafetal balaa. yéen nga xamante ne tey jii moom ngay tëjee ci ñi nga xam ne moom nga war a mën a def appel autorité yeeg yenn kii yi nga xamante ne tey jii ñoo fi nekk. de ce que bi ñuy gën génnee noonu ak seen bagage yi ba léegi am na ay mbokk yu taxaw yoo xamante ne ñu ngi leen di tamit soutenir ci yëf yi. si vraiment wax dëgg yàlla ñoo ngi may woo fu ne ñoo ngi may woo ay sénateur woo nañ ma am na ñu ne ma sax lii président dina yegg ci président. dina yegg ci le premier ministre Ousmane Sonko. ma ne lii dina ci baax na yegg si ñoom. ñu xam nu dëkk bi di doxee comme ça. ñoom ñu jël seen kii daal. ñu jël seen yoon seen matuwaay. mën a defar justice bi. dëgg la justice bi mën a tegu affaire yi ci yoon. parce que yi mel ni. pour mbiru jaay doole yi bañ parce que ñoom seen boo déggee ñu ngi wax jubal jubbanti. voilà kon j'espère que lii war na ci bokk daal. bon am naa ci yaakaar. même liñ ma génnee kër gi jaaxaluma. parce que maa ngi am yaakaar ne. un jour dinaa jot lu ma moom. incha allah rabbi maa ngi koy gëm daal gëm naa ko. dëgg la am ci benn tiitaange wax dëgg yàlla. kon nag comme ni ngeen ko déggee rek suñu mi wax Nouvelle Vision TV 313 tey suñu invité. Omar Diallo la woon ci problème bi nga xamante ne moo dal ci diggante Samba Diallo ak Omar Diallo tey jii nag soo gisee tey jii ñoom ñu toog fii di ci leeral ni dañoo bëggoon rek képp koo xamante ne amoon nga lu ci lu xawoon a lañ ba sa xel nga koy hésité ak yooyu nga xam ne mbir mi nii la demee ak lii moo waral moom tey jii kii di doom ci Omar Diallo mu toog fii di leeral mbir yi pour mu leeral Omar lan ngay tàggatoo. lu ma tàggatoo di leen remercier bon xam naa ne sonal naa ñu bëri tamit di remercier dëkkandoo yi. ñoom it sonn nañ ci ku si nekk jóg na def na waree fam wax dëgg yàlla ñii jox nañ ma xaalis ñii bon jéem nañ fat samay bagage ñii am na ñoo xam ne dañ ma jox néeg salle de bain pour naa fa nekk. wax dëgg yàlla maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier bon di leen remercier jërëjëf quoi vraiment. merci réew mi yëpp.